di nuyu tam honorable député Khardiata Diol mi nga xamante ne góor baax na jigéen baax na ñëpp xam nañ taxawaayu Khardiata Diol ci département de Bounkiling ñëpp xam nañu taxawaayam tam ci assemblée nationale. di nuyu le haut conseil des collectivités territoriales mon jeune frère honorable Djibril Ndiaye. di nuyu tam sama beneen rakk honorable Sadia Fati membre du conseil économique social et environnemental. di nuyu bépp maire bi fi toog ak ñi fi ñëwul tam ñi nga xamante ne ci coalition Benno Bokk Yaakaar lañ bokk di woote ñépp nañ ñëw bokk ci coalition bi. di nuyu tam bépp responsable politique te muy représentant parti politique ci région de Sédhiou wala ci département de Bounkiling te mu bokk ci suñu coalition Benno Bokk Yaakaar ci département de Bounkiling. di nuyu tam bépp maire sortant xam ne ñoom woon nañu yoon bi parce que li ñu woone moo di am poste yow ci sa bopp du loolu kese mooy tax nga nekk responsable du loolu kese mooy tax nga war a liggéey. yàlla cëral na leen poste muy poste de maire ñu liggéey ci li mu war yàlla jël ko ci seen loxo cëral ko ñeneen waaye terewul ñu ngi liggéey. dafa mel ni tey la seen taxawaay gën a dëgër que démb kon loolu leçon la ci ñun ñëpp nañ ci bañ a nekk pour suñu bopp nañ ci bañ a nekk parce que il faut ñu am poste. yàlla mooy séddale poste yi bés boo amee na nga xamante ne cëral na la waaye boo amagul wala nga ñàkk ko na nga xam ne ba léegi ki mu cëral sa doomi ndey la na nga ànd ak moom bokk liggéey ak moom guddi ak bëccëg. ma ñëw ci financement yu ndaw yi ñu joxe nii financement yi bari na ay GIE jigéen ñoo xamante ne ñëw nañu sama kër du benn du ñaar ñu ne naa leen jàppale ci financement. bu ngeen ko fàttalikoo ñu ngi ko tàmbali ci commune de Faoun avant élection locale joxe nañu financement lu day ne 1 million. ñu jógee foofu ñëw ci yeneen commune mais terewul sax commune de Faoun ba léegi mun nañ ko boo dugal ci programme bi comme ni ma ko waxee ci njëlbeen ba rek mënuñu ko jox communes yi yëpp en même temps. tey joxe nañu commune de Madina Wandifa commune de Diaroumé commune de Tankon joxe nañu benn partie parce que 4 GIE la ñu prévoiroon joxe nañ fi ñaari GIE dinañ ko matal. joxe nañu tam commune de war nañ joxoon tam commune de Niamalathien mais seen kayit moo ñëwul waaye loolu tam dinañ ko rattraper. di wax ne nag yeneen communes yi tam dinañ jot seen wàll bu soobee yàlla nañ préparer seen kayitu GIE yi rek na jigéen ñi préparer seen kayitu GIE yi ñu jox ko seen maire yi maire bi mooy tànn ci biir commune bi ñeenti kayit GIE benn bu ne 250 000 bu soobee yàlla. nee naa fii ak fin mai dinañ def tour commune yi yëpp bu soobee yàlla. bu ñu weesoo loolu ñu ñëw ci mbirum réalisation président Macky Sall yi ci région de Sédhiou ak ci commune département de Bounkiling. buñ ko doon lim fii dinañ fi toog ba suba ci heure bii duñ ko jeexal. liñ ci bëgg a wax rek mooy muy ci côté yoon yi gis ngeen bu ñëwee fii dina inaugurer pont Marsassoum bi yaakaar naa Marsassoum yàgg nañ ko jooytu président Macky Sall moo ñëw defaral ñu pont foofu. fàttewuñu pont bi mu def ci Gambie bi fleuve Gambie boobu rek doy na ku dëkk Casamance ku ne pont boobu normalement doyal na la pour nga jàpp président Macky Sall ba faw. ñu ñëw ci yeneen réalisation yi ci côté yoon mënuñu lim yëpp waaye bari na boo jógee foofu nga ñëw ci forage yi président Macky Sall bi mu toogee ba léegi forage yi mu gas ndox mi génn ci département de Bounkiling ëpp na fanweeri forage. boo jógee foofu
nga ñëw ci électrification yaakaar naa bi président Macky Sall toogee ba léegi dëkk yu bëri gis nañ seen bopp ci affaire électricité Kanjunku ci la gisee électricité maa ngi jël exemple rek Tankong ci la gisee électricité ak yeneen dëkk ak yeneen dëkk ak yeneen dëkk du jeex te président Macky Sall moo ne fii ak 2035 Sénégal yëpp lay électrifier mu jeex plan boobu la yore maanaam 100% électrification Sénégal yaakaar naa boo moytuwul moom mooy nekk premier exemple ci réew Afrique yi boo jógee foofu nga ñëw ci affaire santé affaire wér-gu-yaram hôpital bi mu tabax Sédhiou hôpital boobu mun nga dem ci yeneen réew yi muy Guinée-Bissau muy Gambie muy Mauritanie muy yeneen réew yoo xamante ne ñoo wër Sénégal pour nga gis hôpital bu mel noonu du bëri pourtant hôpital bi capitale régionale bu Sédhiou la ko samp boobu tam bu ñëwee dina ko ubbi kon boobu président Macky Sall ñëpp xam nañ ne mu ngi liggéey ku wax ne liggéeyul da ngay wax lu la neex rek waaye comme niñ ko waxee weddi gis bokku ci nga ñëw ci plan social li tubaab bi tudd filets sociaux gis ngeen bourse de sécurité familiale 300 000 personnes ñoo nekk ci liste bi 300 000 foyers ñoo nekk ci liste bi ci Sénégal ba pare nee na da ciy yokk encore yeneen 150 000 foyers à partir de 2023 bourse bi 25 000 francs la par bénéficiaire nee na da koy yokk def ko 35 000 francs par bénéficiaire kooku jar na tàccuwaay. am na nag suñu rakk ji conseil économique et social nee na bureau de poste bu Bounkiling xam ngeen ne poste moo yore payooru bourse de sécurité familiale yi demoon nañu ba poste am jafe-jafe ba ñu nangu ko sax ci poste bi ñu jox ko yeneen privé ñi nga xamante ne bu ngeen fàttalikoo bourse bu mujj bale ay privé ñoo ko fay waaye président Macky Sall bi ñu defee suñu plan pour redresser poste bi mu ne am na confiance poste nañu jël bourse de sécurité familiale ñu delloo ko poste kon donc ñu ngi koy sant di ko gërëm ci loolu. am na yeneen jéego nag yoo xamante ne mu ngi koy def ci poste bi pour poste bi gën a yëkkatiku loolu buñ ci tolloo dinañ ci wax waaye Sadia li nga wax fii ne financement manqué na bureau de poste bu Bounkiling loolu jaaxal na ma trop te dinaa ci taxaw ba mu dañ parce que pour ñaari bourse yi 18 milliards 500 millions la ñu jot ci financement pour ñaari mensualité yi 18 milliards 500 millions yi poste dafa organisé wu dañu am région par région la ñu am direction régionale bu Kolda moo yore bureau de Bounkiling direction régionale boobu jox nañ ko financement bu doy barki démb rek la ma yónni message mu ne ma directeur général ñu ngi lay féliciter bii façon financement musuñu ko am pour fay bourse de sécurité familiale message baa ngi sama téléphone c'est pas la peine ma koy wone fii mais ku mu neex nga ñëw ma won la message bi léegi li ma jaaxal mooy directeur régional boobu moo yore bureau Bounkiling kon bureau Bounkiling naka lay manqué financement loolu dinañ ko seet ñu redresser ko rapidement pour que affaire boobu mu bañ a nekk loo xamante ne lu law la en tout cas joxe naa instruction pour que non seulement bureau Bounkiling fay mais ñu créer ñaari point de paiement avancé ñett arrondissement bu nekk créé naa fa benn point de paiement avancé Diaroumé fay nañu Bogal fay nañu Bonna fay nañu kon boog ñi doon déplacé yépp ci département bi ñëw Bounkiling ku mu neex nga dem Bonna bu dee Bonna arrondissement de Bonna nga bokk ku mu neex bu dee arrondissement de Diaroumé nga bokk nga dem Diaroumé ku mu neex bu dee arrondissement de Bogal nga bokk nga dem Bogal kon li war a des ci Bounkiling lu néew lay doon loolu warul manqué financement bu soobee yàlla bu dee problème financement la dinañ ko yokk bu dee beneen problème la dinañ ko relever te dinañ ko corriger bu amee responsable dina xam ne def na faute te ku def faute dina fay. buñ jógee foofu ñu ñëw ci mbirum
candidature Macky Sall xam nga docteur Sadia Fati nee na moom du juriste ñun duñu wax ci affaire droit kooku mi ngi ci loxo au conseil constitutionnel ñoom ñooy xam ñun li ñu xam mooy politique. man dama mës a wax ne man ci affaire démocratie dama contre sax affaire limitation de mandat. Pourquoi ma contre loolu ñu ne ñun ñoo tànn Massane Dibane mu nekk suñu chef de village ñu wote masalan damay jël misaal ñu wote mu am yeneen candidat moom moo gagné ñu ne ñun d'accord nañu pour moom mu nekk suñu candidat waaw beneen mandat ñëw supposons affaire boobu mandat la beneen mandat ñëw ñu ne non non même su fekkente ne nit ñi bëgg nañu Massane Dibane mënatul nekk candidat kon nit ñi ku ñu bëgg kooku mënatul nekk candidat parce que dafa am lu ñu bind ci kayit man d'accorduma sax ci loolu dama d'accordul ci loolu na présenté 50 000 fois su ko électeurs yi bëggee su ko nation bi bëggee su ko population bi bëggee ñu fal ko 50 000 fois parce que moom mooy seen choix man loolu mooy sama conviction. Le respect au choix. lu weesu loolu nag président Macky Sall mooy candidat Benno Bokk Yaakaar ci 2024. dafa am ñi mu tiital moo tax ñu andi wax yu bëri nañu tiit bu lañ neexee ñu tiit waaye daal ñun mooy suñu mbër ci 2024. amuñu plan C amuñu plan D waxatuma sa plan B amuñu plan X benn plan la ñu am mooy le plan Macky Sall candidat 2024. man président Diété bu man waxuma sax affaire quinquennat ak man awma calcul man politicien la moom mooy sama candidat man awma calcul boobu na conseil constitutionnel seet nu mu koy defee calcul boobu opposition bi ko ragal nañ ko calculer waaye boo calculer boo ne 1 plus 1 égale 2 en base 10 d'accord nañu mais en base 10 boo ne 1 plus 1 égale 3 tu as faussé. Tu as faussé. Nous sommes en base 5. Il y a eu un mandat. Le deuxième mandat, c'est ce qu'on cherche sur la base 5. On va l'avoir. Boko Ragale, Yaham. Amna candidat, Yaham. Nous, suñu candidat, moi, président Macky Sall, le département de Bounkiling. Président Macky Sall, moi, suñu candidat, investir dans le côté. Suñu candidat, bobu nak. Muy encore suñu président de la République. Parce que bu muy ñëw fii ci région de Sédhiou ci 22 février ñëw fi en tant que candidat mi ngi ñëw fii en tant que président de la République parce que mi ngi ñëw ci tournée économique bu président de la République dina fi présider conseil présidentiel dina fi présider conseil des ministres te na leen wóor ne dina andi paquetu milliards yu bëri yoo xamante ne dañ koy dugal ci région de Sédhiou da ngeen mu ne région de Thiès indaale na fa projet 1500 milliards kon xam naa ne région de Sédhiou dina andi encore ay milliers de milliards pour investissement région de Sédhiou kon loolu man waxuma sax Benno Bokk Yaakaar opposition bu région de Sédhiou moo waroon jiitu ci tertu Macky Sall boobule su fekkente ne opposition li ñuy wax moo nekk ci ñoom dañoo nekk fii pour liggéeyal askan wi kon ba kuy andi ay milliers de milliards pour liggéeyal askan wi nañu génnee tertu ko parce que dafa ñëw en tant que président de la République ñëwul en tant que candidat ñëwul en tant que président de parti dafa ñëw en tant que président de la République waxuma sax Benno Bokk Yaakaar waaye opposition bi nañu génnee tertu ko waaye tertu nañ ko tertu wuñu ko ñun dañ koy tertu bu gën a rafet ci tertu yi doléance yi nag du ñàkk parce que politique moom doléance ñoo ànd bu ñëwee dinañ ko teg suñuy doléance su département bi dinañ ko teg suñuy doléance su région bi mais comme ni ko monsieur le maire El Hadj Mbaye waxee am na yoo xamante ne mun na nekk waxtaanu biti waaye am na yoo xamante ne aussi mun na nekk waxtaanu biir loolu ñun waxtaanee nañ ko ba pare maire yi dinañ def seen mémorandum boole ko ak li ñu jox
agence régionale de développement ñu dem jébbali ko président de la république muy suñu doléance su département de Bounkiling loolu maa ngi delloo njukkal suñu honorable ñaari honorable député yi parce que même avant ñuy annoncer visite du président de la république ñoom seen liggéey ci commission assemblée nationale seen liggéey ci plénière assemblée nationale lépp dañ koy delloo askan wi askanu Sénégal mais surtout askanu région de Sédhiou surtout askanu département de Bounkiling maa ngi leen ci delloo njukkal bu baax a baax a baax am naa ci seede ak firnde yu wóor parce que man ministre des communications des télécommunications et de l'économie numérique xam ngeen ne poste foofu la bokk bi muy dem assemblée pour ñu voter budget bokk naa ci délégation en tant que directeur général mais man yàgg naa di dem assemblée bi parce que maa ngi fàttaliku bi ma nekkee conseiller technique Amadou Ba boobu Amadou Ba moo nekkoon directeur général impôts et domaines ma nekk conseiller technique am dama ko doon gunge muy bokk ci délégation ministre Abdoulaye Diop ci assemblée nationale loolu def naa ko presque ay 4 ans xaw ma 5 ans ma ñëw di gunge aussi ministre Moussa Bocar Thiam bokk ci délégation ci vote budget bii 2023 bii ñu dem ci décembre 2022 mais nag nit booy wax da ngay wax ci sa akulaay taala li ma gis foofu jour boobu musuma kaa gis assemblée député yi opposition comme majorité ñoom ñëpp dañoo taxaw temm di défendre poste di défendre ministère bi lan moo tax loolu ñaar ñii ñoo ko liggéey avant ñun ñuy dugg foofu ñaar ñii ñoo dem député par député coalition par coalition groupe parlementaire par groupe parlementaire ñu waxtaanee ko ak ñoom bi ñu ñëwee mais ministre bi ñu paree kii bi mu ne mais attends yow yaa nekkoon xanaa chef de délégation bi parce que man finalement kenn waxatuma yow rek la ñuy wax ma ne ko waaw man am naa fa ay député yow amoo fa ay député kon boog maa ngi leen di gërëm ci seen taxawaay boobu di leen encourager di leen wax ne continuer leen loolu mooy yoon bi parce que département bi soxla na ko région bi soxla na ko Sénégal soxla na ko mais nag nañ ko def ci niñ ko tàmbalee ñu continuer ci juboo ak bennoo parce que loolu mooy tax suñu doole continuer mën a fës comme ni ma ko waxee man musuma nekk di xëccoo njiit su fekkente ne sax man sama personne mi ngi gêné wu man mun naa effacé wu ñu seet ñeneen ñoo ñu jiitu l'essentiel mooy déggoo ak bennoo bi nekk suñu diggante ñu bañ koo féewale jërëjëf bu ma jógee foofu comme wax nañ ne que président Macky Sall liggéey na liggéey bu bëri ci région bi kon boog dañ ko war a tertu bu am solo tertu boo xamante ne bu jógee fii du ko fàtte mukk mais nag tertu aussi moyen ñoo koy def moyen ñooy def tertu parce que loo gis mobilisation la dafa laaj ay oto dafa laaj nit ñi lekk dafa laaj nit ñi sol ay t-shirt dafa laaj nit ñi jël ay pancarte dafa laaj ay moyen parti bi dina joxe ay moyen du yàgg dara bu soobee yàlla parti bi dina woote joxe ay moyen mais gën ngaa bari moyen yi parti bi di joxe pour yu mel noonu ci loxo maire yi la koy teg kon donc maa ngi woo maire yi maa ngi leen lancé kaddu xam naa ne noonu ngeen ko mës a defee mais di leen encourager encore ci doxalin boobu na ngeen yaatal su ngeen jógee fii na ngeen def ay réunion ci seen commune yéen a xam tey la wala suba la wala da ngeen di xaar ba jot moyens yi soog a woote moyens yooyu na ngeen yaatal na ci ñëpp gis seen bopp su fekkee sa commune am na élu local am na élu national comme député wala haut conseiller wala conseiller économique et social fexeel ba mu gis boppam ci financement bi pour que mobilisation bi moom itam mu gis ci boppam nu muy gisee boppam na yéen a ko xam waxtaan leen ko waaye nañ ci gis seen bopp bu dee sa commune am na maire sortant te mu bokk coalition ak ñun fexeel ba mu gis boppam ci liggéey boobu ak ci financement bi
yéen a xam nag nu mu ciy gisee boppam waxtaan leen ko mais nañ ci gis seen bopp na ci jeunes yi gis seen bopp na ci jigéen ñi gis seen bopp na ci mouvement de soutien yi gis seen bopp bëgg naa daal nañ ko yaatal ñëpp gis ci seen bopp mais moyens yi parti bi di joxe aussi du moyens yoo xamante ne nu mu bëri du mat kon boog ñu maire yi ak président conseil départemental ak élus locaux élus nationaux yi xam naa ne da ngeen ciy yokk seeni moyens pour que affaire bi gën a yaatu kon boog vraiment maa ngi leen di ñaan ngeen yokk si aussi seen moyens d'ores et déjà man mun naa annoncer as tuut li ma décidé pour def ko pour appuyer ñenn ñi appui la rek appui xam ngeen ne appui du doy daa am lu muy fekk fii wala loo xamante ne day ñëw tegu ci kaw appui bi mais du xaalis bi ñuy joxee nii de parce que boo joxee xaalis nii tey peut-être mun naa am sax fii ak tertu bi di ci xaalis boobu ñu sant Diallo ñi dinañ seet nuñ koy jëndee mburu danañ seet Diallo yi dinañ seet nuñ koy jëndee mburu déedéet et appui la boo xamante ne surtout pour transport lay doon am na commission boo xamante ne moom moo yore mbirum mooy saytu mbirum tertu bi yaakaar naa formé nañu commission bi yàgg na maire Pa bi Dieye mu bon naa moo nekk ci bopp commission bi mais wax naa ko na woote gën a yaatal commission bi parce que entre temps il y a eu d'autres réalités donc da ngay woote nga gën a yaatal commission boobu dinaa teg seen loxo ay moyens supplémentaires yoo xamante ne bokkul ak moyen parti bi pour ñu gën a jàppale jeunes yi xale yi jeunes yi dinaa teg ci loxo commission bi 300 000 francs ak ñaari téeméeri t-shirt 300 000 francs yooyu pour ñu jàppale seen bopp pour transport bi dinaa teg seen loxo 300 000 francs pour jigéen ñi ak ñaari téeméeri t-shirt pour ñoom itam ñu mën a jàppale seen bopp pour transport bi dinaa teg seen loxo 300 000 francs pour maire sortant yi ak ñaari téeméeri t-shirt pour ñoom itam ñu gën a jàppale seen bopp ci transport bi dinaa teg seen loxo 200 000 francs ak ñaari téeméeri t-shirt pour alliés yi pour ñoom itam ñu gën a gis seen bopp ci mbir mi dinaa teg seen loxo 200 000 francs ak ñaari téeméeri t-shirt pour dooleel Kabada mouvement dooleel Kabada pour ñoom itam ñu gën a gis seen bopp ci liggéey bi dinaa teg seen loxo 200 000 francs ak 200 t-shirt pour mouvement dooleel président Diaité derrière président Macky Sall pour ñoom itam ñu gën a gis seen bopp ci liggéey bi kon boog au total 1,5 million ak 1200 t-shirt laay teg ci loxo commission bi pour mu dooleel ñooñu ça ne veut pas dire que nag bu ñu amee loolu dootuñu am leneen ci seen biir commune nañu seet nu ñu leen di gën a jàppale encore ñoom itam bu ñu beral seen bopp déedéet nañu bokk ci réunion commune yi fu commune bi wootee nañu wuyu fu commune bi soxla leen nañu wuyu ji foofu kon boog loolu laa bëgg ma yokk ko ci waxtaan bi di wax ne kontaan nañ trop di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne vraiment tertu bi mi ngi ci loxo jeunes yi mi ngi ci loxo jigéen ñi mi ngi ci loxo mag yi mi ngi ci loxo maire yi mi ngi ci loxo maire sortant yi mi ngi ci loxo élus nationaux yi mi ngi ci loxo ñëpp mi ngi ci loxo alliés yi na ñëpp taxaw temm pour que suñu tertu bi mu bañ a nekk tertu boo xamante ne mus nañ ko gis fii mu nekk tertu boo xamante ne kenn mus kaa gis fii loolu laa bëgg te président Macky Sall honorable je pense que dañ ko prévoir pour mu ñëw département de Bounkiling de dire rek ñoom agenda bi duñ ko teel a génne mais yaakaar naa semaine prochaine agenda bi dina génne te dinañ gis ne normalement président Macky Sall dina ñëw département de Bounkiling mais su fekkente ne agenda bi prévoiru ko après ñu jéem a seet naka la ñuy def pour mu ñëw ci département de Bounkiling mais ci li ma xam pour l'instant yaakaar naa département de Bounkiling mi ngi ci agenda bi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen di wax ne kontaan nañu wasalaam.